Neexle félicitations d'abord pour cette victoire mais dañoo gis match bu fermé tactiquement ñaari équipe yi mayante wuñ dara gis nañ par séquence jàmbaar ci jeu placé mu déstabiliser leen ba am balle de poteau mais yéen tamit amoon ngeen ko à travers Modou Ba bi muy enrôlé même bii jugu na ci sax mais arbitre bi nee na hors-jeu ñu dem tir au but ñu gis ne boobu ngeen changé gardien ba finalement ngeen remporter cette victoire devant jàmbaar la consigne c'était quoi ngeen taxaw déglu leen bañ a réagir wala da ngeen dérouler seen football normalement comme d'habitude. waaw merci beaucoup tout d'abord damay remercier waa ASC Neexle di leen féliciter ci li nga xam ne mooy victoire bi di encourager ñi nga xam ne mooy jàmbaar di wax ne jàmbaar équipe bu mag la defe naa bi ñuy dugg si ñoom ñun xam nañ ne c'est un grand club boo xam ne c'est à respecter bala ngaa football ak moom il faut nga jox ko cër ba pare doog di jouer ak moom te bul fàtte ne dal nañu si contre bokk jom moo nga football ak moom ay équipe bu mag la ñoo xam ne il faut nga jox leen cër ba doog di jouer ak ñoom bi ñuy jouer ak ñoom ñu xam ne club bu mag la dañ koy jox cër tout d'abord doog di fas yéene jouer ak moom mooy ñu respecter des lignes fépp 3 lignes yi nekk si terrain bi yëpp milieu bi ak défense bi ak attaque bi yëpp mu am concentration totale te boo xoolee gauche yi tey concentration lañ ci ak consigne lañ joué consigne bi mooy ñu garder ballon bi ci suuf jouer ballon bi te bañ a yëkkati ballon bi loolu loo nekk consigne bi nga xam ne moom lañ joxoon joueur yi tey ba permettre leen ñu mën a am loolu mais nag du am toute défaillance boo xam ne dafay ñëw en deuxième mi-temps bi ñu duggee versaire dañu ñëw ne xale yi defu leen fi dara footballoo leen parce que joué woo leen seen jeu en même temps yéen a ngi permettre équipe bi muy joué te équipe bi ñun ñoo ëpp lu ñor ballon bi kon ñun ñoo war a dugal ay buts war nañ am lu mu bon mooy occasion yoo xam ne ñu concrétiser ñu rectifier quelques détails moo ñu mayaat deuxième mi-temps bi ñu xaw a nekkaat tuuti yàlla nag yóbbu ñu dem série bi ñu demee série góos yi ci boppam ñu ne ñii ñun ñoo koy gagné seen bopp parce que lii am na lu ñu fi daloon ñun kon nag nañ jël seen responsabilité fii ñu toog fii ñu jël seen responsabilité bàyyiwuñu leen ñu ne toog fii devant toute l'équipe on prend des responsabilités ku nekk wax ne man maay dóor te du ma ko raté te lu garaaw kon nag loolu moo nekk consigne bi nga xam ne jour bu nekk xam na ne am na lu koy xaar ci match bi tey mooy coupe maire la bu leen fàtte ne suñu présidente ci maire bi la bokk am na lu cër bu mag bu ñu jox coupe du maire bi. déjà pardon maa ngi jégalu pour nga xam fi nga jëm. et ki nga jëm mas ngeen a daje si nawetaan. comme mooy kan. yoonu ndam. waaw daje naa ma ak moom lu bari. yàlla def nag su fekkee si terrain bu njëkk ba nekkoon na ku ma xaw a sonal daanaka génn nañ ci 3 phases man ak moom yu bari moom a ko gagné. donte dañ doon génn man ak moom daanaka ñoo doon mujj demi-finale championnat demi-finale régional demi-finale coupe du maire yëpp mu gagné ma. moom nag jëlagut bit ci nawetaan ak léegi est-ce que pare ngeen pour loolu tamit. waaw pare nañ parce que ñun dañuy liggéey xam nga ku bëgg a jël coupe amul kenn koy jéggi ñun dañoo bëgg a jël coupe fii ci Mbacké mais nag match par match la ñuy liggéeyal match bu nekk ñu dem ci koñ ba liggéey ko préparer li koy gañ ñu indi ko ci terrain bi mais dañ koy préparer à l'avance kon yoon ndam dinañ ko liggéeyal su fekkee moom la ñu am dinañ ko liggéeyal fas yéene ñooy fas jongante ma parce que bu leen fàtte ne ñun ak moom ñoo bokk Mbacké te ku bëgg a jël coupe di nga gagné équipe bu mag même lu mu nekk ne équipe bu mag dinañ ko jéem a gagné pour dem respecté nañ ko nag parce que nit bala nga koo gagné il faut nga jox ko cër ba pare kon nag respecté nañ ki nga xam ne mooy yoon ndam suñu adversaire li nga amagu daal mooy lenn mooy dañuy dem savourer suñu victoire parce que dañoo gagné dañuy dem savourer li nga xam ne moom moo nekk suñu victoire. benn fait marquant bu ma touché ci fin de match bi mooy changement de gardien bi nga def pour war a dem tiro bi. waaw daanaka boo xoolee xam nga équipe bu Neexle bi ñëpp lañ xam soo leen xoolee chaque match physionomie bi yéen ñu yor suñu liste yi da ngeen di xool ne équipe Neexle day changé da ngeen di gis ne suñu liste yi dafay changé parce que ñi ñu yor ku nekk mën naa sa wënde moromam boo xoolee Xaadim xale la boo xam ne ci koñ bi la dëkk xale bu ndaw la mais dafa mën tiro bi même à l'entraînement daf koy jàpp soo xoolee même contre Ocas bi keroog dugg na mais jàppul mais newut ak ñuulam tey ñu mainteniraat ko en même temps indiwaat ko parce que xam nañ ko même gardien titulaire bi xam na ko moom moo ne njëkk ne suñu demee série indil ma Xaadim mu ñëw lu mu respecté la bu neexoon mu ne moom moo koy gérer parce que nanga man parce que jàpp arrêté bu fàtte ne gardien titulaire arrêté na penalty contre am na kuñ benn match bi ñoom boo xam arrêté na ko waaj ñëw dóoral ko contre Farba te teewul dañ koo changé parce que xam nañ ne kii moo gën a baax si balle arrêté mais ñu gis depuis 2 matchs en championnat comme en coupe maire Neexle dugalul but contre Bokk Jom dugalul leen contre Jàmbaar ngeen joué 2 fois 90 minutes dugale problème mu efficacité la wala Cheikh Atta vous manque. waaw manqué nañu nag du ma wax manqué wuñu parce que joueur bu am niveau la en plus joueur bu mag la tamit joueur bu mën a dugal la quoi qu'on puisse dire moo dafa mën a dugal ñun dañ koy rafetlu ci moom ba mel ne ba démb ak bërki démb ñu ngi woote chaque jour pour dimbale ñu pour ñu defal ñu lettre grâce te loolu maa ngi koy lancé fii ñu nekk nañ ñu dimbale ñu baalañu suñu ay joueurs ci li nga xam ne moom moo amoon ñu baalañu suñu ay joueurs ñëw bokk ci po mi dañoo am ñaari joueurs yoo xam ne kenn ki dëkk fi mu démissionné ñëw ci dëkk bi joué benn match benn phase ñu aj ko mu nar a toog toute une saison boo xam ne du participer kon nag ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo yor affaire bi ñu ngànk ñu dimbale ñu wàcceen suñu joueurs ñu joué efficacité bi manqué wul équipe bi mi ngi produire du beau jeu mais équipe bi mi ngi am rendez-vous ballon li ñuy wax moom mooy Pape est-ce que préparé ngeen xale yi tam ñu xam ni
football la rek football dañ cee teg lu bëree bëri maanaam football dafa am ñett yu fi am x jours yi ñu ngi xam ni football ñett yooyu mën na laa dal chaque jour te bu la dalee nan nga war a demee sa conscience tranquille ba yii erreur yi tey dal neexle du ko dalaat mooy ñett yi am ci football niil défaite match gagnant. waaw ñun nag bi ñuy commencé boo neexle boo ko xoolee ni muy demee xam ne am na préparation avant neexle jékki-jékki du mel nii daa toog di recruter ay joueurs toog def waxtaan toog sensibiliser ay jeunes am une fois ñu am kenn kuñ ko délégué muy grand sëñ Modou Ndoye ma koy nuyu à chaque fois muy dem si xale yi di waxtaan ak ñoom li ñu xam mooy football la mënuñu gagné ñëpp ci stade bi waxoon nañ ko ca départ bi mënuñu gagné ñëpp bëgg nañ jël coupe nag mais nag suñu borom la ñuy ñaan buñ ñu gagné kaal ñu ànd ñu ñibbi même la preuve en est que buñ ñu gagné keroog ci phase yi dañoo ñibbi correctement dem suñ ñu gagné dañuy dem ñibbi suñ gagné ñun ñu dem ànd ak suñu xale dem feete suñu koñ loolu daal moo nekk loo xam ne waajal nañ ko waajal nañ ko li ma ciy dolli mooy damay remercier waat su may remercier damay remercier waat neexle bul fàtte ne équipe boo xam ne la daanaka ñi ëpp ci ay dirigeants am newuñ Mbàkke ñu ngi à l'extérieur boo leen xoolee loisirs yi ngeen sol tey booy yi nekk États-Unis ñoom ñëpp ci équipe bi lañ ñëwoon ñoo ko jënd tout récemment te kon ñoom ñu ngi leen di remercier ñoom ñëpp équipe bi ñoo siy jàpp ak dirigeants yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi ak di nuyu le président ki nga xam ne mooy présidente équipe bi nag muy Marème Sall te ku ne xam na ne mi ngi def loxoom ci équipe bi ku ne xam na ne jigéen la ba pare loxoom a ngi ci biir équipe bi chaque jour ci vocal ci kàddu gu muy wax ak ku muy woo téléphone bañ nañ ko ba lii may wax léegi ci seata bi ci loxoom la nekk mooy déggante ak Amadou Kane mooy déggante ak Moustapha Dieng mooy déggante ak ñëpp ñu nga xam ne ñoom la war a woo kon loolu mooy li nga xam ne dama ko doon remercier moom en plus ci félicité samay joueurs nag ci victoire bi di wax ne victoire bi day jeex tey ci guddi léegi ñu jàll liggéey bu suba merci beaucoup merci Bar ñu lay wax félicitations parce que duma la wax du courage même si tu as perdu parce que gis nañ ne football am na pendant 90 minutes équipe bi essayé na pour dugal mais problème d'efficacité peut-être am na balle de Bar sax bu am à travers Pape Niass bi mu enrôlé mais duggul mais ñu dem tiro bi vous avez raté ñu gagné leen quelle a été la consigne au départ lan da ngeen football seen jeu à un moment donné mais aussi à un moment donné vous avez attendu adversaire bi foog xaar ko te neex la ñëpp xam nañ ne par contre attaque dafa dangereux même si encaissé wu leen but lan réaction nga ci am à chaud. waaw d'abord maa ngi nuyu ñëpp di féliciter samay joueurs parce que foog naa ne consigne yi ma leen joxoon lépp respecté nañ ko am na discipline tactique te aussi respecté nañ adversaire parce que man loolu laa leen consigne yooyu laa leen joxoon entraînement loolu lañ préparé ci entraînement yi c'est-à-dire que adversaire bi ñu dañ ko dama ko seetaan contre Bokk Jom foog naa li ma ko seetaan bëriwul à part vidéo mais contre Bokk Jom dama ko seetaan Bokk Jom indi loo xam ne côté défensif ma seetaan leen xam ne kii mën naa ko contrer pour gagner ko si laa demee entraînement préparé ko mais lu may def mooy féliciter samay joueurs mais xam naa ne Neexle équipe bu mag la yor te aussi day jouer ku xam Neexle xam ne day teg bal bi jouer li ma doon njëkk a def mooy boo jëm leen a contrer ci loolu surtout seen numéro 6 bi ci laa gënoon a insister pour mu bañ a jouer déjà sama boy yi loolu moom réussir nañ ko mais manque d'efficacité bi moom vraiment séentuwuma ko woon man yaakaaroon naa ne première mi-temps bi laa tàqali ko moom parce que travaillé naa ci côté boobu mais nag xam nga bisu defet moom bu ñëwee moom ñëpp dañuy d'accord dem nañ tiro bi même séance tiro bi sax travail nañ ci entraînement démb répété nañ ko plusieurs fois même boo xoolee Khadim raté sax démb maa ngi ko koy wax li mu doon dóoree presque 2 jours 3 jours yëpp day raté penalty ma ci insister na ko da nga wóolu sa bopp ba mu ëpp foo nga gën a concentré mais boo xoolee loolu lañ ma ñëw répété waat ci match yi ma gis changement yoo xam da nga ko def si côté Aliou Carlo Niass man loolu lan la Pam Ndongo waaw mooy li ma la wax rek dama préparé loo xam ne séquence bi ma préparé ci côté défensif bi mooy man li ma bëggoon mooy numéro 6 bi bañ a jouer comme moom moo yoroon jeu bi dama préféré denc Pap Ndongo départ loo Aliou ne ko buñ pertee bal bi automatiquement jege ko bu ko may mu jouer mais suñu yoree bal bi yow ñëwal nga laaj intervalle mais bul ñëw suñ côté défense mais buñ demee ba mu joxee première mi-temps bi ma xam ne xam naa day sonn moo tax may ñëw ma génne ko indi Pap Ndongo pour que mu le reste du match mu mootale ko vraiment match bi préparé nañ ko façon pré defe naa musuma préparé noonu match ak coono bi ma ci daj maag booy contre Bokk Jom dañoo ñëw maak ñoom ensemble ñu toog fee seetaan match bi dama am confiance bi ma leen gisee contre ba ma ne ñii dama leen di gañ mais bi ma ñëwee première mi-temps bi surtout deuxième mi-temps bi mënoon naa gagné match mënoon ñëw tënk match bi mais nag bi su defee comme li ma la wax rek bu ñëwee moom ñëw na mais li may gis li may wax mooy li may dolli samay job mooy bu ñu sëgg ñu parce que objectif bi mooy champion mooy nawetaan
te comme yàlla dimbali ñu amaguñu défaite am nañ 2 victoires war a jouer dernier match li ñuy wax mooy concentré wu ci 8e de finale yi pour mën a atteindre suñu objectif. merci Khadim jërëjëf merci. quart de finale coupe de l'excellence la ñuy am. bu côté Touba. ginnaaw raay ak Bofel. moom sa réew dëkkandoo. moom la ñuy am suba ici en direct quart de finale coupe de l'excellence mooy côté Touba. côté Touba coupe de l'excellence merci beaucoup.